fekk ne deret boole ñu te mbokkook deret dafa foor lool ndax Yonent bi jàngale na ko waaye di jéggalu ci kàddu yi lool ndax kilifa yi ma toogal samay baay fi nekk samay nijaay samay yaay waaye di amit kóolute ne lépp lu ñu fi wax insha allahu rabbi taala sunu borom dinañu ko nangul ndax ay mbokk yu daje te yàlla tax loolee alquran dafa wax na ay mbokki jullit bu ñu daje jiitu ñu mbokku deret te di ko feddali wa anzir ashirataka al aqrabin te yàlla rekk dajale leen ñooñe lépp luñ ñaan yàlla def ko yàlla na nu yàlla nangul sunuy ñaante yi mbokk yi xam naa nag li ñu waxoon ne nañ ko waxtaanee day loo xam ne moo fondé l'islam te mooy ay valeur mooy alqiyam mooy ay jikko day loo xam ne képp ku yàlla mos a yónni ci ay yónnentam loolu la waxoon pour nga defar ko maanaam defar jikko yi kon day loo xam ne saa su ne rek waroon nañoo daje di ko càmbar di ko waxtaanee waat ndax jikko rek moo mën a defar société jikko rek moo mën a defar lépp loo xam ne sunu borom bëgg na mu jag waaye su yàqoo askan woowee bu fa ay jikko yàqoo bu yeboo ñu dajal leen ndax innamal umamul axlaaqu ma baqiyat fa inhum zahabat axlaaquhum zahabu xeet woo gis jikkoo tax sunu borom sàkkoon leen ngir ñu sàmm su jikko yàqoo rek eboo ñu dajal leen mu mel ni nag tàmbali waxtaan wi li tax mu neexal sama xol ku fi jël kàddu wax nga ne famille maam Mody Wilane fu ñu dem ci àddina bi ba Wilane nga jib jikko bu rafet rek lañ leen xamee wallahi alazim lu dul biir Sénégal daje na ak ay mbokk biti Sénégal bi mën a Wilane laa sant kàddu googu lañ ma wax loola nag daa jiitu ne li taxoon sunu borom subhanahu wa taala binduñu mooy ñu jaamu ko te njaamu ak njub la ndax kullu mawludin yuladu ala alfitra képp kuy ñëw àddina njub nga andiwaale ñun ñëpp a yem ci njub xool bu baax nga andi moom laa andi lépp lu xew ci yow ci àddina la xewee soo amee safaan fii la xewee waaye ñun ñëpp ñoo yem ci njub bu ñëwee àddina njub googu it la yàlla wax ne moom la ñuy delloo ci moom mën a yóbbaale lu baax yawma laa yanfa'u maalun wala banuuna illa man ata allaha bi qalbin salim loola tax ñu war a waxtaane njub ndax njub tey ci la jàmm xaj njub tey ci la mbokkoo xaj njub ci la développement xaj njub ci la lépp lu baax xaj ndax inna allaha tayyibun laa yaqbalu illa tayyiban kon bu fekkee ne dem nañ ba constaté ne am nañ jikko yu salfaañoo léegi kon war nañoo fàttali wante war njub nag kon man duma ko tuddee conférence waaye dama koy tuddee fukki minute ak juróom yoo xam ne zikra lay doon mooy laayante biir maa ngi ciy jéggalu nag donte ndaw laa waaye boo toogee kilifa yoo xam ne nangu nañ xam-xam bu sell nangu nañ it njub ne mën naa jógee fu ne danañ la may nga yëkkati kàddu googu laayante biir rek lay doon wa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin fàttali moom saa yu jubee xol yi yàqoo gut danañ jëriñu wa zakkir inna fa'ati zikra sa yazakkaru man yaxsha ñii ragal yàlla ñooy fàttaliku wa yatajannabuha al ashqa yàlla bu ñu yàlla boole ci ñooñee ñi nga xam ne nanguwuñoo déglu lu baax sax bay fàttaliku yàlla na nu yàlla musal ci ñooñu addiinu an nasiha xam ngeen ne mbokk yi yenent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sama borom a ko yónni fekkoon na mu yónni ay yenent waaye daf ne moom ci boppam innama bu'istu li utammima makarim al axlaq yàlla ma yónni pour ma complète jikko yu rafet yi loolu mooy mission am mission Muhammad mooy accompagner nit ñi ba ñu mën a dundal suuf
ci tous les domaines boo jël rek ñu mën caa def lu baax. sunu borom jox ko constitution jox ko charia jox ko règlement muy alquran defal bul def loolu képp la. léegi nag mbokk yi pour ñu xam ne jikko ju baax moo am solo xoolal ginnaaw boo signé laa ilaha illallah yaa ko signé de sa diggante ak sa borom ne muhammadun rasulullahi loolu signature la boo xam ne yaa ko signé sa diggante ak sa borom. sa borom joxoñ la kuy jàngale muy muhammad daal di gëñ ci màggaayam moom yàlla fala wa rabbika la wax maa ngi waat yow muhammad ci sa màggaayu borom laa yuminuuna ñii duñ gëm yàlla hatta yu hakkimuuka fi ma sajara baynahum li fekki defuñ la kilifa nga leen di digal ñuy def nga leen di tere ñuy bàyyi seen gëm yàlla man tamat. kon gis nga nit pour ak niteem dund faw mu nangul yàlla def muhammad kilifa niteem gi ci biiram door a mën a dund. loola tax bi nga naan laa ilaha illallah sunu borom gàll ci yow ay julli ay woor julli nañ tàkkusaan dinañ julli timis waaye loolu li muy doon def ay mouvement dafa am lu mu war a def sa xol bi su dëggoo ci yow dëgg jikko ji rafet rek mooy ne ci yow. inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar mboolem lu yàlla santaane day entraîner nit di ko former di ko wulli muy gën a yéeg di irtiqaa ci jikko yu kawe di accompagner jikko yu kawe di ànd ak moom di dem. su ko defee nag loolu mooy waral ñu ne kon jullit bi pour jikkoom kawe faw muy defar digganteem ak boromam. al alaqatu bayna al abdi wa rabbihi di julli di ragal yàlla di woor di ragal yàlla di natt azaka di ragal yàlla di aj di ragal yàlla loolu bu dëggoo ci yow suñ diggante maag yow rafet. billahi soo ragalee yàlla danga may wekk ma wekk la danga may nawloo ma nawloo la su ko defee alaqaat yi rafet moom lañ fi doon wax booba léegi nag seetlu leen histoire u yeneen yi min ladun aadama idrisa nuun huud saalihu loot ila axiri muhammad ku ñëw jikko ju rafet jooj la woote. seetlu leen sunu magi réew xoolal ku mel ni ñoom Cheikh Abdallahi Niass Sidi Hadji Malick Cheikh Ahmad Bamba ñoom ñëpp kenn woote wu doon ngir sa askan ngir sa fa nga askanoo rek waaye jikko ji rafet rek lañ doon woote. kon jikko moom la nit di sago jikko moom la nit war a incarner ndax jikko mooy taar bi gën a rafet ci doomu aadama. loolu nag lañ ne bu fekkee ne fàttali wante nañ ba ku fi teew tey xam ne moo tax sunu borom bind la te loola nga war a incarner moom nga war a suuxat loolu rek su ma ci yemoon ñu doy ku ne gëm ko yóbbaale ko loolu doy nañuy fàttaliku Mamady Wilane ndax jikko ju rafet moo ko may tur jikko ju rafet moo ko may daraja jikko ju rafet moo tax foo ne Wilane la sant ñu ne la yow ca kanam rek képp ku baaxit jikko ju rafet rek moo la yëkkati. kon nag tey bu ñu demee ba gis na crise des valeurs am na jikko yi commencé nañ jàpp ñu seetlu wax ju ñaaw juy jib ci diggante yi jëf yu ñaaw juy jib ci diggante yi bu boobaa ñun lanu waroon nañu xam ne ñu ngi koy dévier nañ ko fàttali wante waat nañu ko fàttali wante waat. xam ngeen ne mbokk yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci benn hadis dafa wax ne atadruuna ma li ma la yéene laa la yéene est-ce que dinaa wax lu ñaaw wala ma di ko jëf. gis nga nag lépp lu ñaaw ci àddina ci wax lay jógee wala ci jëf yàlla nu ci yàlla musal. amiin ya rabbal kon faaw ñu bàyyiwaat xel lan mooy ak njullit faaw ñu bàyyiwaat xel lan lañ war a toppee Muhammad almar'u ma'a man ahabba nit ki soo ko bëggee da ngay xool lam bëgg nga di ko def. Cheikh Fallou Mbacké saa yoo toogaan ci kanamam di tagg diw ci mbaax mu ne la kunhu nekk ko rek ndax zur man tuhibbu wa in shattat bika daaru wa haala min duni sahlunu aw aaru nit soo ko bëggee lu mu ne da nga ciy ne. Muhammad alayhi salaatu wasalaam mooy sunu idole sahaaba yi ñoom lañ bëgg sunu kilifa yi ñoom Seexul Xadiim ñoom sunu maam moo di mii tey nga xam ne moo tëdd fii bu fekkee ne bëgg nañ leen ñun jikko yu rafet rek la ñuy incarné. kon jikko mooy nit alquran xamul askan fala ansaaba baynakum yawma izin wala yatasaaluun alquran du xool nit ci askan ci lu baax rek la ñuy xool nit. kon gis nga fi sunu réew tollu tey ci nga mën a dégg kaddu gu ñaaw di dem ci keneen jëf ju ñaaw di dem ci keneen loola day wane ne li l'islam bëgg dëgg ci ñun des na wallahi alazim des na. am na ku fi wax léegi ne Seexul Xadim moo waxoon ne wala tuaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illa allaahu koo gis gémmiñam di wax laa ilaha illa allah taf ko sa dënn te xam ne mooy sa soppe nag doo ko wax lu ñaaw
jikko yi nag mbokk yi mën nañ cee tudd lu bëree bëri man mën naa wax ne sax tey fi suñu réew toll jikko ju ñaaw moo ko fa yóbbu. fi ñu toll tey ci ñàkk wóolu wante jikko ju ñaaw moo ko fa yóbbu. fi ñu toll tey ci nit mën a jàmmaarloog nit ab sénégalais mën a jël sénégalais di ko dóor ab sénégalais mën a jël sénégalais di ko xas jikko ju ñaaw moo des suñu diggante. loolu bu amutoon du am ndax loolu amutoon ci diggante saxaaba yi amutoon ci diggante sunu mag ñi fi nekkoon kon jikko yooyu lañ war a jàngataat bu baax a baax a baax. kon tey atelier la boo xam ne ci ëttu Maam Modou Wilane ñu ne nañ fàttaliwaat li yonent bi andi woon ci tënk a gàttal yonent bi alayhi salaatu salaam yàlla ko yónni na ko maa la jox njub alquran ji ma jox hudan linnaasi la yóbbul ko nit ñi loola la sunu maam yi jël ba mu yegsi ci Maam Modou Wilane kon nañ yóbbaale leçon boo xam ne bu fekkee ne sa bokk ci Maam Modou dëgg la sa bokk ci sëñ Touba dëgg la Sidi Hadji Malick ak koo mën a bokk ak xarakaat boo mën a bokk buy dëgg sa dëgg googu mi ngi solu ci nga roy Muhammad in kuntum tuhibbuna allah fattabi'uni yuhbibkumullah su ngeen di incarné da ngeen bëgg yàlla topp leen ma ci la leen yàlla di bëgg loola mooy njub loola moo baax kon nañu bàyyiwaat xel ñun jullit ñi na jullit warta man lu bon jullit warta jëf lu bon fi may tënkee nag wax ci mooy ne dafa am ñoo xam ne dañoo am responsabilité gis nga yéen way jur yi hadis bi ma njëkk a jàng kenn ku nekk ëllëg sa borom dana la xisaab sa digganteeg sa njaboot noo meloo nag moom ci yar ko noo meloo nag moom ci jàngal ko Sëriñ Tuubaa day wax ne su la yàlla mayee njaboot li njëkk a war ci moom defal ci moom ba mu xam yàlla wal xaqu batul abdi bi tawxiidi nit ki bu xamee yàlla rek dina mën a jëfandikoo suuf ci mbaax waaye su xamul yàlla ci lay mën a jëfandikoo suuf ci mbon kon responsabilité bi day dellu ci wayjur yi ku yàlla may njaboot soo yaree sa njaboot keneen yar njabootam buñ tasee ci penc mu rafet loolu mooy li nga xam ne moom la yenente bi njëkk a jàngale moo tax mu ne yéen wayjur yi da ngeen am responsabilité ak yar ndax fa abwaahu yu hawwidaani yi aw yu nassiraani yi aw yu majjisaani yi nit bu demee ba doon la muy doon ña ko yar la foofu mooy source bi kon nañu yar njaboot gi ci ñu bëgg lu baax nañ leen nampatal ci ñu bëgg yàlla bu ñuy julli ñu xam lan la julli di tekki julli di ay mouvement rek rukon si jóot siggi dem déedéet julli dafa am lu muy instauré ci yow dafa am lu muy installé ci sa xol bi nga xam ne soo ci génne xam ne yow yaa ngi sóoraale sa borom foofi man di nekk yaa ngi ragal yàlla ndax taqwa haahunaa la yenante bi waxoon kon ab dars la wala ab fàttali wante la ndax tem la bu gudd boo xam ne développé ko day laaj waxtu waaye bu ma la fàttalee ne bindoo sa bopp kenn ci ñun mënta garanti na gee dina ko fekk kenn ci ñu mënu koo garanti ki la jox nooyi gi nag jox la kattan li mu tax mu jox la ko mooy nga jaamu ko wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yaabudun daal dina nag Muhammad moo leen di jàngal nu ngeen di jaamoo kon nañ xam Muhammad yonent bi alayhi salaatu salaam dafa waxoon ne kenn ci yéen mënta gëm yàlla lu dul ne li ma andi moo la gënal lépp kon war ngaa xam li Muhammad andi njub rek la andi nag moom la suñ maam yi doon kon képp koo xam ne bëgg nga honneur ca yàlla bëgg nga daraja ji gën a kowe nga xam ne du fay ba ilaa yawmi dun ci njub rek ngay nekk yàlla nu yàlla defal njub njub googu nag moom la mbokk yi waxoon ne nañ ko fàttali wante lépp lu yàqu wàcc yoonu njub moo ko waral waaye feek ñi ngi jub loola mooy yoon wi nga xam ne moo mën a defar addina ndax kat tey ngeen jéggal ma nag ndax actualité la fii ñu toll tey ci réew mi mu mel ni sàmm kaddu ak ñàkk sàmm kaddu moo fa yeggale lii sàmm kaddu ak ñàkk sàmm kaddu moo fa yeggale lii loolu wallaahi xam ngeen li ci alquran wax dañuy wax ne gor bu waxagul moom boppam waaye su waxee ba pare moomatul boppam olof ne gor ca wax ja gis nga nag wax islam da koo fonk lool borom xam-xam yi dañuy wax ne làmmeñ mooy cër bi gën a ndaw ci doomu aadama waaye mooy cër bi gën a garaaw ci doomu aadama yenent bi am na ku mos a toog ak moom di ko laaj ba mu yàgg yenent bi ne ko sakki lat ko umuk su bokkuma yàlla na sa yaay ñàkk téel ma sa lii kooku ne ko yaa Muhammad kon li ñuy wax yàlla dañu koy toppee yenent bi ne ko ndax gis nga kuy dem sawara lu dul ne làmmiñ ma ko fa yóbbu ndax gis nga loolu moo tax borom xam-xam yi ne làmmiñ fi ko yàlla doxañ miiree ko ay bëñ karoo ko tuñ suy génn rek war na koo jar ndax lu yàq làmmiñ a ko yàq kon yàlla na nu yàlla musal ci lépp loo xam ne xol bu salfaañoo la
ci lépp loo xam ni bëgg àddina moo ko yóbboo nit waaye yal na nu yàlla dimbale bañ xam suñu mission ci kaw suuf te mooy jaamu yàlla gu ànd ak dëggu teg ko ci topp si sunnatu muhammad sallallahu alayhi wa sallam bàyyi waat xel suñuy valeur suñuy maam lañ nekkoon ñu fexe jàngalaat ko gune yi ñu xam ne ki tëdd fii tey wallahi bëggoon na muhammad bëgg googu nag suñ ci toppee yàlla mën na noo dimbale waxtaan wi mënuñu koo guddal ngir fi ñu jëlee kàddu gi waaye jàpp na lu mu gàtt-gàtt nga fàttali ne ko ab jullit nga muhammad mooy sa kilifa te lii la yàlla bëgg ci yow loolu doy na yóbbal yéen nañ ko yóbbaloo ba déwén insha allahu taala ku fi jógee xam ne ab jullit nga te jullit jaamu yàlla moo ko war te jaamu yàlla mënta ànd ak mbon mënta ànd ak bañant mënta ànd ak wax lu ñaaw maa ngi jéggalu ci kàddu yi bu baax a baax di ci am mbégte di nuyu Serigne Nooru Wilane ndax mooy sunu kilifa fee ca Kaolack ñoo fa bokk ne suñuy wax ci kanamam itam cër la bum ñu jox rek waaye mooy sunu kilif kon ñu ngi koy nuyuwaat bu baax di nuyu ñi fi teew ñëpp wa axiru daawaana alhamdulillah wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. teew ñu ngi lay nuyu sa tur ak sant ak organisateur yi ñëpp di jiital ci nuyoo bi El Hadj Keba wax ji moom liñ koy résumé mooy lu gàtt la rek li Xaadim wax dañ ne diw bu dee da ngaa bokk ci famille mu baax ñu ne diw ci famille nangam la bokk nañ loolu du titre responsabilité la war a doon ci yow ndax lam daan bañ war nga koo bañ lam bëgg war nga koo bëgg loolu rek la doon résumé pour ñu xam ne bokk ci Mamoudi yi fexe ba lam bëggoon nga bëgg ko lim bañoon nga bañ ko moo gën loolu ndax góor gu baax dafa toog am ku ko romb muy melokaan wu doy waar te bokk ci fay mu baax bañ fitnaal ko bi ñëwee ne ko yow moom lu tax mu koy xool ñu koy fitnaal moom mi nga xam ne xamuñ ko ñu fay bu baax mu koy teral maa ji dafa ñëw comme shérif la mu ne ko man damaa bàyyi la sama maam yi jàppoon daal di jàpp li sa maam jàppoon yow na nga bàyyi li sa maam jàppoon ba daal di jàpp la sama maam jàppoon daal góor gi daal di ko firee ne ko bete bete jarul ndamoo ndax kaña bete bete la ndeyam bete bete la baayam bete bete la golo bete bete la ci ndey ci baay waaye fu ñu génne nga ne jàppal wala wut yat wala xeer jikko jaa tax mooy mën a yàq kon wasalaamualeykum wa rahmatullah ñu jox suñu goro bi jëkkëri maam bàjjan faana mi di goro ci ñun jógee fu sori di mu xaddam ci famille Cheikh Alaaji Cheikh Omar Foutiyou moom lañ jógoo jox kaddu yu mu daal di def ñaan ndax guddi na chaque jour ma wax leen ko danaa leen ko waxeet fii ndax déy naa leen ko ba sonn ñun dañ ñëw fii pour déglu yàlla ak yonent bi 5 heures bu jotatee di leen jox ki conférence ba pare cantante yi buñ paree ñu def ko ndax ku def lu baax yàlla nga ko defal te boo ko defee yàlla xam na ko bu ko nit ñi waxee yàlla xam na ko bu ko nit ñi waxut yàlla xam na ko donte nag ku sant nit sant yàlla indi woon bari na waaye tuuti la ci génnee beneen yoon buñ julatee takkusaan ba ñëw fii nañ jox ki conférence wax ba pare ku ngeen ko mën a jox buñ paree jox ñaari misala maire ñu wax ñaan ndax ñoom wax pour laa joxal suñu goro boobu mu def إياك نعبد وإياك نستعين إياك نعبد وإياك نستعين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بحق ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة مما رزقناهم ينفقون الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة مما رزقناهم ينفقون الذين يؤمنون بما أنزل إلى ربهم المؤمنون ما رزقنا بحق الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يصوم عنده إلا أن يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يعوده حفظهما وهو العلي العظيم آمن الرسول بما أنزل إليه من رب المؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد الرسل قالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا إليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها ما كسبت عليها لا يكلف الله نفسا إلا وسعها ما كسبت عليها ما تضبى ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أخطأنا ربنا ولا تحمل ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم أسبع على الأرض يقصي ليل النهار ويطلب أسيسا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره الله له الأمر تبارك الله رب العالمين